Sénégal yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf temps des complications maanaam jamonoy lëj-lëj loolee la l'observateur gis ci tànn gi président Macky Sall war a tànnal waa Benno Bokk Yaakaar seenub candidat ubbil yéenekaay bi li wolof fi naan yàpp xaj bu seddee soof ca ña koy lekk mooy li mu seetlu ci choix candidat bu mois présidentiel bi ndax li xaar bi yàgg ak li ñuy yéexataan tax na ba ñi bëgg a doon candidat gën a bari moom l'observateur mi ngi ñuy baaxeet ay xibaar ci lijjanti yi gaay yi di lijjanti ci suuf ndaje secret yi am ba ci lub yi état majeur politique yi dëkk ki war a tànn di président Macky Sall source ne nañu ay calculam moo ko sànk taw wekk ñoo dekk lawlawal bi muy def ci tànn gi mu war a tànnal waa Benno Bokk Yaakaar seenub candidat loolee moo ko dugal ci góota gi mu nekk jamono ji moo ki ñoñam ndax li mu bëggoon muy denc turu ki muy tànn ba ñu toll ci parrainage yi nga xam ne bu boobaa ku mu tànnu li doo am jotug fil sa yoonu bopp di samp sam dënd di demal sa bopp xel moom mu amoon ak pexe yooyee mu nasoon journal bi nee nañu aw na yoonu yàqu Walf Quotidien dañu leeralal li tax ba léegi président Macky Sall joxegul turu candidat bi mu war a tànnal waa kër mi di waa Benno Bokk Yaakaar yéenekaay bi nee nañu li muy bañ mu Macky Sall moo di teel a wax kan la bu ko defee ñi mu tànnul te ñu bëggoon a bokk mën a am temps waajal seen bopp ngir demal seen bopp la si ne kay nañu ak loo ci mën di dégg daal mooy Macky Sall moom yàkkamtiwul dara mi ngi ci suspense gi di doxal kumpa gi ba ca cappaandaw la ci jamono ji ko waa këram yi di xaar ak di déglu ci la ñu déggee ci xët mu njëkk journal Tribune ne am na lu mat téeméeri personnalité ak ñeent fukk ak ñaar yu def seen pétition ba signé ko ñu ràññee ci ay professeur université ay journaliste ak i député yu soqee ko ci déndub Afrique beeg ci Europe li ñuy sàkku ci seen pétition ba Tribune nee nañu mooy ñu génne Ousmane Sonko ci kaso bi waggar ci démocratie réew mi préserver ko ba xaddu ci dam boole ceekit parti Ousmane Sonko bi ñu tas mu di Pastef ñu delloo ko seeni borom Vox Populi nañu borom dëj baa ngi jooy seenub dëj ne waa parti Pastef fas ñu yéenee toog di seetaan parti bi di mujj ci amoon na fi nee na ñuy fas ñu yéenee toog di seetaan ñuy xañ seen leader Ousmane Sonko mu bokk ci élection présidentielle 2024 yi démb bi député yu Yewwi Askan Wi doon def ab conférence de presse journal bi ne nañu dégg nañu président groupe parlementaire bu Yewwi Askan Wi di Birame Souleye Diop mu ne Pastef dafay bokk ci élection présidentielle 2024 yi te kenn mooy seen candidat mooy Ousmane Sonko mooy candidat bu Pastef mooy candidat bépp coalition bu bëgg a ànd ak moom ñoom waa Yewwi Askan Wi le mandat nee nañu wax nañu démb ne ànduñu ci ministre intérieur bi fi nekk di Antoine Félix Diome di organiser élection présidentielle yi Sud Quotidien nañu Yewwi yëngu na ñaawlu nañu démb li ñu jàpp ne dafa am ci réew mi ay nit yu ñu tënk xañ leen seen liberté ñaawlu nañu it patriote yi ñu singili ba di leen wër ak a jàpp ko dugal ci kaso bi wax nañu ci ñuy tuddee ay détenu politique wax nañu ci cas bu Ousmane Sonko mu di cas boobu Source A nee nañu mën nga jëm Touba yëral xët mu njëkk journal bi tey ci talaata ji am na délégation bu Yewwi Askan Wi bu fi war a bàyyeeko dem ca Touba ngir siyaare ji Serigne Mountakha ca audience ba journal bi nee nañu mbiru Ousmane Sonko dana bokk ci li délégation bi di waxtaane ak Serigne bi Sénégal amatina ndam Direct News ak l'Observateur xëy bokk di ñu xibaar ne kii di Omar Ba mi jiite association des maires du Sénégal tànn nañu ko démb ci Abidjan def ko président du conseil des collectivités territoriales bu UEMOA l'Observateur nañu moom ak doomu benn bii di Luc Atrokpo ñoo ko doon xëccoo Omar Ba bu Sénégal jël ko ak 24 voix contre 18 doon président bu CCT wuutu fa François Albert Amicha maire bu Treichville bi ko jiite woon ñu bàyyee ko Abidjan ga ca Côte d'Ivoire ànd ak Soleil national dem Cap-Vert fanweeri doomi aadama ak juróom-ñett yi muccoon ca gaalu Fass Boy ga teere woon ca Cap-Vert fanweer ak juróom-ñaar ci ñoom Soleil national nee nañu état bu Sénégal dem na jëli leen ba delloo si leen ci réew mi kenn rek moo fa des te ak wér-gu-yaramam moo ko mayloon mu ànd ak gaañi ñibbisi mën nga ñu tëye ca Cap-Vert di ko fa faj Le Quotidien di ñu xibaar ne bu weesoo ñuy delloo si ci réew mi juróom-ñaari nit ya ñu fekkoon ca gaal ga ñu faatu ci réewum Cap-Vert fa la ñu leen mujj suul gannaaw bañ ci déggoo ak seeni mbokk ñu bokk daje yi ci xët mu njëkk Source A xooli fa lu doy waar li mu ñu nañu moom lañ doon atte ca tribunal flagrant délit benn waay bu ñu naan MAD moom la jabaram Fatima bett ak beneen jigéen jabar ji ñëw di kaas waa ji def ko histoire jàpp jabar ji dóor ko ba coow li teere ji tribunal moom jëkkër ji di MAD Source A nee nañu bi mu jugee Màkka yàggul kaalaam sax ràppagul.